sama rak yow da nga tax wala la xanaa déggu bi ma lay woo amal tuuti cër si nit tudduma sama rak laa wax tamit tudduma pis tamit loo bëgg sax yow xanaa amoo leneen loo def ndax mën nañ doxaanante ndax yow sa jëmm ji neex na ma de baax na waaye man ni ma la gisee nii doo sama genre kon ba beneen yow tamit loolu dañ koy waxtaanee loolu jarul nga may nopp léegi ndax mën nañ toog naan dara tamit may ma sama jàmm dafa tàng papa yaa ngi toog aya gisoo loolu waaw kay nag papa war nañu waxtaan aya damay lekk te dafa saf kaani mënuma wax si sama mbiru jàng la papa dama bëgg doon fajkat fajkat aya yow tamit yërëmoo sa papa bu màgget bii te sax loolu pour lan la waa papa pour faj ñi ñeex na li gën daal mooy nga def bac ba pare léegi bu ma amee sama bac bu ma bëggee continuer nag aya yaa ngi may sonal lu tax nga dëgër bopp njàng mi dafa cher te pour góor la di nga am jëkkër bu lay toppatoo bu baax te sama njaatige daf ñu invité këram dama bëgg nga gis doom xale bu baax te taaru war nga mën a xaritoo ak moom jamono bi may ñaan ngir yàlla jox ma papa bu bees boobu Bintu mu ngi ci foo mi nga xamante ni moom la gën a bëgg muy lëmbal